luko dalé ben fan ci wéru sulet ba fanwéri fan ak ben ci wéru août CNLS ak ay natangom fassiyene nañ bolé sen dolé ngir baral liggéey bi ba taxna ñi ngi wo askan wi yépp ñu ñëw bok ci ndaje bi xex jangoro sida ci atum 2017 nañu bolo taxaw dem fakaru ci jangoro jidi sida jëlé ko Sénégal xarit yi njabot gi na ñepp jog dem bok ci xew xew yi ñi amal ci walu tagat yaram ak tiada fepp ci bir Sénégal bu ko défé di ngeen mëna séddu seen wirgu yaram ci walu wi té do leen ci fay dara mën ngeen jot ci programme bi bo leen démi ci internet def www.cnls-senegal.org ak ci Facebook CNLS Conseil national de lutte contre le sida sida na ñepp jog ngir jëliko fi.